صفاني يا من رماني غما جفاني بما رداي هز الصدور هز الغيور هز الغيور بلا جبال يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذلنا يا من صفاني يا من رماني غما جفاني بما رداي هز الصدور هز الغيور هز الغيور بلا جبال يا من أجاب من استجاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci seen mbindu mu ànd ak njàngale tey ba tey ñu ngi si njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalul fitra baatub al fitra mooy mbind mu mag mi xadis bi moom lañ def si biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fitra mooy tekki dog dafa wax daan ni nit ñi duñu dañ si di nekk si aw yiw waaye duñu dañ si di nekk si ak mbaax li feek ñi ngi teel a dog nag buñu fàtte ni daa bokk si sunnay koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag jullit ñi nga xam dañuy woor ñi nga xam dañuy teel a dog ñi ngi si ak yiw gannaaw ba nga gëstoo ba xam ni waxtu dog jot na moo xam da ngay xaar jant bi soo nga toog di ko xaar wala da ngay déglu ñi nga xam ne ñoo gëstu si mbiru waxtoog yooyu buñ ko yëglee nga daal di dog bañ see teg benn minute bul jaay ak mbaax bul jaay ngóor bul jaay ñeme xiif ak mbaax nag mi ngi yem kott si jëfee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle nga gis ni it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ bu ñu nee bay dog it am na lu ñu taamul muy doomu tàndarma boo ko amee moo gën si dog boo ko amul nga daal di dogee ndox boo ko mun na nga yéene yooyee ba noppi dogee la nga am ni ñu dogee nag mooy da ngay dog rek daal di dem julli ji bañal ni rek yonti moom nañ teel a dog nga daal di defar li nga war a defar lépp toog rek jëmale gée ba waxtu julli bi daf lay raw te gis ni waxtu julli sax moom moxtaaru timis dafa xaw a gàtt moo tax da ngay dog tuuti rek moo xam tàndara wala nga guux ndox ba noppi dem julli ji boo ñëwee nag loo yéene lekk ko rek incha allah moom nga daat koy xewaloo yal nañ suñu borom may dégg ak topp nanguñ sunu koor wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.